kenn du ne quand même am na fi muy corps de contrôle yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku mën ARMP moom muy saytu lépp loo xam autorité de régulation des marchés publics ñu ñëw ci yow Boubacar le temps que Pape Malick di autorité de régulation marché public OFNAC également di lépp loo xamante ne ñeel na wàllu guerre ak wàllu corruption yeneen ak yeneen mën nañu ko tudd aujourd'hui mais terewul dafay mel ni liggéey bi dafay am problème pour am suivi Pape Malick ñu ñëwaat ci yow oui. daanale ma am lu ma ko leeral président Macky Sall jëlul prix gerte bi yemale ko à 275 ne nit ñi 275 ngeen di jëndee par force soo liree communiqué conseil des ministres dañ la ne 275 c'est le prix plancher maanaam amul kenn ku am droit jënd gerte ci lu yees 275 mais ku mun a jënd wala ku mun a jaayee 400 wala 500 wala 1000 francs am nga ci droit loolu c'est une mesure de protection waaw pour bañ leen a noot bi ngay wax pour ñu bañ leen a noot bañ leen a jaay doole bañ a jëlee ci prix bu baaxul. loolu moo tax protection boobu ngeen wax baykat yi waxuñu loolu de. non man damay wax la ñu fixé c'est noir sur blanc on a dit. cette protection baykat yi waxuñu loolu. prix plancher. voilà dafa am prix plafond yow peut-être loolu nga bëggoon évoquer su ñu newoon prix plafond mooy que amul kenn ku am droit jëndee lu ëpp 275 mais 275 prix plancher la loolu quand même c'est une précision que je voulais apporter bon maintenant sur le terrain maintenant ce qui se passe l'État aussi a ses moyens pour éviter nit ñi di ko jëndee moins de 275 francs maintenant nag avant may wax si sa question dinaa évoquer yenn question yoo xam ne soulevé nañ ko fi li ma njëkkoon bëgg leeral mooy effectivement am na yenn autorité yenn structure yoo xam ne dañ leen génnee ci marché public mais attention ci code des marchés publics mais attention am na ay textes yuy organiser seen passation c'est important de le préciser waxuñu leen ne leen génne nañ leen ci code des marchés publics def leen lu leen neex c'est pas le cas képp ku ñu génnee ci code des marchés publics déjà dafa tegu ci yoon ñu génne leen parce que ay textes ñoom ñoo ko régir mais ñoom am nañu ay modèles spécifiques qui organisent leur dossier de passation tey soo demee Sénélec nekkul yaa ma neex ma fa am nekkul da ngay xool benn Pape Malick Ndour wala benn Fatou Abdou boo xam ne journaliste la nga ñëw ne ko kaay nga liggéeyal ma lii kaay nga jox ma ay fuel kaay nga jox ma gasoil te yooyu aussi dafa am ay mesures de protection yu am tey ma jox la benn exemple bu ndaw ñëpp xam nañu ne marché léegi-léeg dafa am ay délai su fekkee code bi dafa am ay délai yu muy respecté da ngay xëy suba teel léegi nga xëy ñu ne courant bi coupé na exemple laa la joxe parce que il a bien aimé cité Sénélec exemple laa joxe nga xëy suba teel ñu ne way courant bi coupé na pourquoi parce que dafa am benn affaire bu panne boo xam ne il faudrait tey ñu changer ko wala fuel bi gaz bi et cetera tey ñu changer ko mais yooyu yu aménager à la Sénélec qui est une société très sensible da nga koy aménager ay possibilités yoo xam ne dina mën a def mbiram te du lor benn sénégalais ndax tey yaakaar naa Sénélec dem ba panne ñi sénégalais yi soxla courant ñu ne non marché bi dañ ko lancé mu ngi xaar ñëwagul loolu sénégalais yi mënuñu ko déglu loolu ça existe dans tous les pays du monde donc li may wax nii xëy rek ñu ne doomu kii mooy président bi wala yaayu kële mooy président donc loolu moo tax ñu jël leen génne leen ci marché public c'est pas le cas c'est Salo je suis désolé mais affaire bi ça suit une logique non man c'est sénégalais qui nous suivent xam nañ lu may wax non écoute man je sais ce que je dis voilà quand même nekkul da ngay xëy rek ne li Prodac mu ngi nii kenn génneewu ko ci marché public Prodac kenn génneewu ko ci marché public d'accord ANPEJ kenn génneewu ko ci marché public mais CDC voilà yaa ngi dégg FONGIP kenn génneewu ko ci marché public donc lépp loo gis mais dafa am une dama lay leeral dafa am une ingénierie derrière waaw mais c'est ça il faut nga déglu nag xam nga man nag aussi man bu may wax dama la déglu waaw il faut souffrir en m'écoutant aussi il faut souffrir en m'écoutant léegi dama lay ne donc li ma la bëgg wax mooy bépp acte bu ñu jël législateur bi bu mu jël ne kii kat si spécificité bi nga xam ne moom la secteur am nekk dañ koy génne ci code des marchés publics d'abord dafa am logique derrière une ingénierie derrière mais ensuite am na aussi procédure boo xam ne spécifique boo koy régir boo xam ne quand même dina sauvegarder les ressources publiques ça moom je voulais rassurer les Sénégalais par rapport à ça fi may terminer aussi parce que man tu l'as pas expliqué waaw mais xam nga sëñ Saliou bàyyi ma wax après tu auras l'occasion de revenir maintenant aussi suñu sœur am na lu mu évoqué moi je pense que loolu c'est une idée reçue man c'est particulièrement stigmatisant le fait de dire oui il y a les postes politiques on les donne à des politiciens c'est pas le cas mais les politiques ou bien les gens qui optent pour faire de la politique mais avant d'être des politiciens ils sont quelque chose soit ils sont des techniciens yow professeur nga ou bien fenn fu ngay liggéey xaw ma fan ngay liggéey mais foofu dafa fekk koo xam ne yéen ñaar yéen ay tolloo même diplôme mais de mon point de vue ëpp na benn mérite bu mu la ëppalee mooy moom dafa nangu sacrifier temps am sacrifier njabootam dem engagé wu ci terrain politique
mais kooku président de la république su ko amee ci moom confiance mais daf koy nommer parce que il a des compétences d'abord mais am na aussi esprit de sacrifice boo xam ne def na ko te yow defoo ko yow mi nekk technicien waaw non xaaral rek ma expliquer donc man simplement loolu c'est une idée reçue et man d'accord ma si tey da ngay dégg balaa may dañu ne way da ngay nommer ay technocrate mais un technocrate c'est quoi mooy ko am diplôme am métier di liggéey fenn mais les politiciens dañoo am diplôme am métier di liggéey fenn ba pare wane fulla wane fayda wane xeex wane njàmbaar wane bëgg Sénégal tey je donne un exemple l'opposition qui est là ay opposants lañ am na ñuy liggéey si ñoom saa ñu gisee ne Sénégal ñoom ñu jàpp ne Sénégal doxul dañuy génn xeex pour loolu changer léegi suba suñu xeexee ba xeex bi jot ñoom ñu war a mettre en œuvre les politiques yi war a changer Sénégal ñu leen léegi pousse leen fële seen collègues yi ngeen bàyyi woon jamono bi ngeen di xeex ñuy liggéey ñooñu li ñu jël ñu jiite Sénégal loolu c'est une idée reçue et je suis pas d'accord avec ça maintenant nag d'accord naa ak yow que waruñu jël par exemple benn jaaykatu gerte caaf boo xam ne amul diplôme jaay gerte kese lay def ñu jël ko nommé ko ci poste loolu waxuma loolu d'accord uma ci mais si le président Macky Sall waaw non non bàyyi la non bàyyi ma wax la waaw bàyyi ma wax la man après da nga expliquer mais man parce que je suis particulièrement choqué par exemple quand j'entends ces genres de discours man de mon point de vue li ma nanguwul mooy ñu ne kii dénk nañ ko lii te ñëpp xam nañ ne mënu ko amul diplôme bi amul background bi amul xam-xam bi amul vécu bi amul expérience bi loolu je suis d'accord avec vous mais quand le président Macky Sall nomme des gens demal au niveau du gouvernement nga xool mais tu vas avoir des professeurs tu vas avoir des économistes tu vas avoir des ingénieurs dans les directions là chaque fois que le président Macky Sall nomme quelqu'un il dit mais celui-là il est professeur il est docteur il est ingénieur non xaaral rek ma wax la après ngeen wax yaa ngi dégg voilà xaaral rek ma wax la yaa ngi dégg maintenant nag quand il nomme kooku gëm président de la République président Macky Sall am ci moom kóolute mu nekk ku engagé nga xam ne weekend su jotee yéen ngeen jël seen doom yi yóbbu Mbuur wala dara pour vacances moom mu jël takk bagage yi dem Guinguinéo dugg ci àll bi di wax ak nit ñi di dimbali askan bi di déglu seen i jafe-jafe ak seen i problème ñu ne léegi kii la ñu nommé pour mu mun a xam problème mu askan bi lan la pour mun ko régler ñu ne non na teg fële il faut prendre des gens yoo xam ne ils ont à peu près les mêmes profils mais moins méritants que parce que moins engagé que loolu je suis pas d'accord maintenant pour revenir à votre question même si loolu non mais après waxaay ñu ngi ñëw ci yow s'il vous plaît moi je voudrais alors par rapport au corps de contrôle parce que ñu ngi wax autorité de régulation des marchés publics mais également mën nañu jël li nga xam ne wàcc na léegi comme information muy Bassirou Gueye nommé ci kanamu OFNAC gis nañu également coow loo xam ne amoon na ko jëm ci ay dossiers yoo xamante ne le président de la République Macky Sall ci pom moom moo wax nit ñi dégg am na ay dossiers yoo xam ne moom maa ci def ci sama conc nit ñi jàpp ne bokk na ci nga xam ne moom la OFNAC di joxe comme rapport ces gens ne sont jamais inquiétés Pape Malick aujourd'hui sénégalais yi loolu moom mooy poser problème bi bon déjà ak yooyu nga xam ne dañ ko fi teg te du am yenn saa yi suivi bokkul peut-être ARMP d'une part mais dañ ci ñambaas OFNAC parce que c'est une information bu ñu dàpp avec la nomination de Serigne Bassirou Gueye waaw dinaa wax ARMP déjà sax ARCOP la ñuy wax léegi ama commande publique la ñuy wax parce que dañ ci intégré loo xam ne mosu si bokk notamment les trucs liés au partenariat public privé nga xam ne amuloon dara la ko organiser léegi ARMP am na droit di xool ci yu mel noonu loolu déjà benn gage la buy wane ne président Macky Sall bëgg na saytu mbir yi day am suivi non day am suivi de toute façon man dama lay wax li may wax non day am suivi parce que non mais quand même prenons l'exemple aujourd'hui de non day am suivi gis nga ARMP saa yu la épinglé wax la ne la da nga war a suivre suba su ñëwee di la contrôler waat li muy njëkk def mooy day xool observation ak recommandation yi mu la defoon fan nga ci toll léeg-léeg soo lire rapport yi day ne yow de diw waxoon naa la nga moytu lii gis naa ne loolu kat moytu nga ko léeg-léeg aussi comme nu ko sëñ Saalum bëgg a déggee mën na la waxoon naa la nga def lii mais gis naa ne ba léegi mu ngi des mais loolu moi je pense que législateur bi dina ci joxe les mesures qu'il faut maintenant par rapport ak li nga xam ne avec la nomination de Serigne Bassirou Gueye est-ce qu'on peut s'attendre que les choses bougent parce que ñu ne am na ay jamono ci boppam Nafi Ngom Keïta enquête boo xamante ne bëggoon na ko saytu ci frère du président de la République après am na ay coow yoo xam ne judd na ci Seynabou Ndiaye Diakhaté naam peut-être pas trop li ñu koy dégg bariwul mais bëri na ay rapports yu mu jox président de la République yoo xam ne amul benn suivi waaw mais xam nga man appréciation su fekkee nga bëgg ma defal la ci ni ñu nommé Serigne Bassirou Gueye man Serigne Bassirou Gueye je l'ai connu magistrat je l'ai connu procureur de la République man liggéeyu procureur de la République bu muy def man gisuma ci benn jafe-jafe gisuma ci benn problème moi je pense que c'est un fonctionnaire honnête un fonctionnaire compétent un fonctionnaire qui a montré ses preuves président Macky Sall su ko wóoluwaatee ba dénk ko OFNAC mën nañu am yaakaar ne OFNAC li tax mu teg ko dina ko def sans difficulté maintenant nag ay woy Serigne Bassirou moo defoon lii moom moo waxoon la léegi moom moo nekkoon mais politique bi moom moo nekkoon truc bu yàq justice bi loolu c'est un discours de politicien man dégguma peuple bi ku ko wax musuma dégg man benn sénégalais bu jóg
à part les politiciens yi nga xam ne ñoom dañuy am seen i tuuxi duna politique ba pare bëgg ko taafantaloo ay coow procureur mais man gisuma sénégalais bu jóg ne man tooñ nañ